islam faaw mu am ay gis-gis ndax dafa am foo xam ne ñun ñëpp dëppoo nañ fa waaye am na feneen foo xam dañ naan nag borom xam-xam yeeg nañ ko gisee kii gisee nii kii gisee nii kii gisee nii wuute yooyu nañ ci respecté wante kenn ku nekk respecté moromam te xam ne ba ngay gëstu yow yàlla la taxoon di gëstu kon bu wuute amee ci benn mbir nga am sa yéene ju sell di ca def gëstu ba gis ne man di jàpp naa ne nii la te yàlla rek a tax nga jàppee noonu la sa morom itam gëstu ba gis ne jàpp naa ne nii la respecté ko boppam moom itam mu respecté la sa bos kenn ku nekk jaamu yàlla ci gis-gis booba te yëg ne insha allah tiyaaba dong la ci am ndax masala ijtihadiya benn nga ànd ak sawaab am ñaari tiyaabo way laa nga juum suñ borom jéggal la njuumte la bind la benn tiyaabo kon yéen ñaar kenn pertu ci foofu amut xulo warta am xulo nañuy bàyyi wante xel bu baax foofu ñeenteel bi boo koy tëjee nag mooy réew mu nekk ak fa ko noon yi jaar pour taal ko musiba bi nekk tey diggante mamlaka al arabia saoudi ak yaman lan la problème mu siya sunna li nekk Irak lan la problème mu siya sunna naka jekk dama ko doon wax xale yi ne leen bàyyi leen xel ci sensibilité yooyu la ko créé ñun xam nañ ko bu baax Sénégal gii nag fi ñu koy jaaree fan la sunna tariqa bu leen nangu mukk ñu réussir ko na ngeen bàyyi xel lii ma leen di bëgg a wax te bëgg koo tëjee ci mu aju ci tombu ñeenteel bii yëg leen ne am na ay mbooloo yoo xam dañ leen recruter di leen fay salaire yu baax ñuy liggéey ci internet bii ngeen di liggéey kii day guddalab sikkiñam bu baax gàttal tubayam ne salafiste la di wax lu ñaaw mbokkum tijaanam bi wala mbokkum muritam bi wala mbokkum xaajaram bi yàlla xam na ne boo toppoon ay mbiram guddeeg bëccëg da nga dem ba fekk ko fu mu toog di naan sàngara mbubbam mu gàtt mooma ak sikkiñam boobu jotewul ak diinam lenn da nga gis keneen koo xam ne nee na bëgg na sëñ Touba ba di ko giñee bëgg na Cheikh Tidiane ba di ko giñee moom itam wëlbatiku di tontu ngóor sale di ko saaga bay saaga ay kilifaam ndax loolu diina la kon xam ngeen ne ñaar ñii kenn doonul ci la muy wuyoo kenn doonul ci la muy wuyoo yooyu na ngeen ci bàyyi xel te ñun ñi dong lañ soxla jullit ñi dong lañ soxla ker buñ réussir loolu nag ba yéen ngeen jóg di tojantey bopp ñoom danañ ñëw installé li fi nekkoon ci njëriñ ci suuf si ñu gën ko mën a wii di yóbbu seeni réew taal bi yëpp la ab murid bu fekkee dafay roy si Cheikh Ahmadou Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala Cheikh Ahmadou lam doon wax mooy melal ni suuf lu bon loo am sànni ko moom mu jël ko soppi ko njëriñ suuf noonu la da ngay jël fële benn potu sàmbur ñëw sotti ko moom mu jël ko transformé ko li ñuy wax tos boo fa jiyee mu nangu lool mu ne melal noonu nii lu waay am ci lu bon na la ko xëpp yow nag jëlal lay sabat lu baax yëpp nga delloo ko kooku dana xuloo dana xasante dana saagawaate pourtant loolu la Cheikh Ahmad Tidiane yi wax loolu la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax kon kay askanoo kenn ci ñooña wala muy askanoo ci ahlu sunnati wal jamaa nga gis ko muy saaga bul ko wóolooti mukk bàyyi leen xel loolu bul ko wóolooti mukk nga gis ko muy saaga mbokkum jullitam di xas mbokkum jullitam ba àgg ci mën koo jël di ko tas ci internet déedéet dañ leen di nax rek yéen ñii nag bu leen nangu mukk ñu naxee leen noonu bu nit ñëwoon ba tiim la di la saaga moom laa doon wax gune yi jamono bu ne yërëm ko ndax làmmiñ waroon nañ ci mën a amee beneen tiyaabo bu bokkut ak saaga wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu